ñu laal ko ci bopp ci Cheikh Ibra Faty radiyallahu anhu ci li ñu bind nee ñu 1862 la fi ñëw ci jamono ji jóge fi ci weer wu ñuy wax août di 1943 mu defe ko ci dëkk bu ñuy wax Jabakounda ci département wu Nioro du Sud ki ko yar gannaaw waajuram di Cheikh Ahmadou Bamba magam ji tedd ji radiyallahu taala mu di ko xëroon ci moom ba néegul woon a bàyyi ak yaram ak kenn yaral ko boppam jàqali ko yoog moom daanaka senn saa lu dul jàqali ko bu la ñàkk bu ñu fi jógee dem ci géej gi bàyyi ko njaboot ci mu doon koo xam ne fépp foo xam ne bopp ma ko fa doy moom la fay daan yebal bu mun la dem digganteem sax ak nasaraan bi li ci gën a bari moom rek la daan yebal ndax xam gi mu xam ne ku mat la ci xel ci teggin ci yarute ci teey aw taflit ni mu demee ak géej gi waaye jihaar buñ ko booleeg yeneen ci fi topp yépp buñ ko xiyaatee ci digle li jaar li war tere li bon mu ngi demee ni serati woowu ci wetu géej gi Cheikh Ibrahima Mbacke de moom dina nit ku ñu xam ci wet boobu boole ci ay wetam ak takkoom ak wóoram ba ñëpp wóolu ko ba sëñ Tuubaa ci boppam wóolu ko te sëñ Tuubaa mooy ci yàlla wóolu mu wóolu ko muy kuréel koo xam ne ak matam tax na ni mu matalee ak taalibe matale ko xaqi sëñ Tuubaa ak wormaam la matale woon itam sharia muy koo xam ne bu ëppalewul kenn du jotle mu boole woon ngir kamaal gi mu am nuurul xaqiqati ak nuuru shariati nee ñu alkaamilu man laa yutfi nuuru maarifatihi nuura wariihi Cheikh Ahmadou Bamba ñi daje woon ak moom topp ko dañoo bari waaye Cheikh Ahmadou Bamba du lawbe bi yett këll yi yàlla mooy lawbe bi yett këll yi dañ koo sant mu feesal ndab yi rek ndax lu nekk la ci xaj la cay def ñi nga xam ne leeru sharia mënuñ ko boole di leeru xaqiqa mu seet la leen gën a sawe mu feesal leen ak boobu ñi nga xam ne leeru sharia la ñu mën a attan mu sol leen ko ñi nga xam ne leeru xaqiqa la ñu attan mu sol leen ko ñi attan leeru shariati wa nuurul xaqiqati nag na ci Ibra Faty mu boole leen ñaar ñi kooku mooy kaamil moom la wax ne al kaamil man laa yutfi nuuru maarifatihi nuura wariihi góor yàlla nag bala ñu koy nag ca àndaar ju mat ja day boole sharia ak xaqiqa waaye àndaar la joo xam ne ñu bari ci góor ñi bu ñu leen ca nattee duñu ko fees ndax buñ ko feesee ci wet ji duñ ko fees ca wet gee loolu moo tax maam Thierno daan nekk ca kanamu rek ba ca kanamu mbambóor ma ba abadan boole woon na xel mu lëng mu mat tëkk ak iman bi dëgër yoo xam ne amul yemukaay di nit ku mën a wuutu ku nekk ca la muy wut ku ko ca wuutu di it imam li ñu tuddee imam ndax imam du imaamu salaat rek ci jiite julli ñan la ñu tuddee imam ñi ci gën a al aimatu ñi ci gën a siiw al aimatu arbaa lana taxoon ñu mat imam saxaaba yi kuñ ci gën a wax imam mooy imam Ali ibn Abi Talib xam nañu imam Abu Hanifa xam nañu imam Malik xam nañu imam Ahmad ibn Hanbal ak imam Shafi'i waaye imam foo ko fekk mooy ka gën a mat xam-xam ci xam-xam ca wet ga mu nekk boole ko ku njàmbaar boole ko ku farlu loolu moo tax sëñ Ibra Faty imam la woon boole na sharia ak xaqiqa te xaqiqa du lor sharia du lor xaqiqa amul benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmanteef wala lenn genn jublu pour Sëñ Tuubaa. am na lu Sëñ Tuubaa waxoon lool danaa leen ko dégtal dafa wax ne man de ku ma jox sa lépp danaa la téyel sa lépp te defaral la ko
ku am loo ma jox ci sa bopp la ca des nga téye ko la nga ma jox danaa ko téye defaral la ko la nga téyel sa bopp ma ba ko yow seen taxawaay bii ci ñetti fan ñii nag wane na ne yéen jox leen sëñ Tuubaa seen lépp kon nag wan na leen wóor ni nangul na leen seen lépp téye na leen seen lépp te kum téyel sa lépp dina yëwan xarit bi lay dugal ci jëw di la bañ loo diw sàngam di la wan ayibi jaambur ji mooy xarit bi nga xam ne kon xarit sax su koy tànn na wut xarit bu riir bu ñor bu laabiir bu am xel bu yeewu boo xam ne daf koy fàttali waxtu wu fàttee waxtu wu yokkatee mu sawarloo ko waxtu wu bëggee dugg ci lu dul noonu mu génnee ko ca xarit bul ànd ak mukk aji réeram nga ci la lay wàlle ni mu lay wane mbir yi du bokk ak na mu demee te daf la koy wane noo xam ne dana neex ci sa xol boo ko toppee rek perte nga fa kam min jahilin arda xaliman xiina waaxaahu bari na aji réer joo xam ne alak na ku jub ku rafet xol ba mu dëkk ba nga xamee ne xarit yoo naag moom ànd ak moom mu dugal ko ci leneen xarit bi lay dugal ci jëw di la bañ loo diw sàngam di la wan ayibi jaambur ji mooy xarit bi nga si nga ne man de bu dul woon sama njaboot yi danaa dem rey Muhammad sallallahu alayhi wasallam xam naa bu ma ko reyee ñu rey ma waaye kon danaa dem rey ko kooku ne la gàddul naa la loolu danaa leen booleeg sama njaboot duñ xiif duñ mar dana di leen jot ngeen waxante loolu ba noppi nga jóge fa ngir rey si ma nga ne sa doom jéela indi mu ne ko ashhadu an la ilaha illa allah wa annaka muhammadun rasulullah ba nuy waxante loolu kenn nekku fa ku dul yàlla ak nun ñaan ñi ko waxante woon kon yow mii yonent dëgg nga Doxsuur bokk na si ñi jógoon ngir rey yonent bi sallallahu alayhi wasallam te tuub loolu lépp Doxsuur moom dafa fekkoon yonent bi sallallahu nekk ci benn xare ñu dox ba mu xuus ci ndox mbubbam yëreem yi tooy mu dal di koy weer ci kaw benn doj dal di sëweenu nii di xaar mu wow Doxsuur agsi ak jaaseem yonent bi sallallahu alayhi wasallam yorul dara xàccu jaase di ji tiimale ko ne ko waaw yow Muhammad ana kan moo mën a dox sama diggante yow tey jii mu ne ko yàlla sama borom bi mu ne yàlla sama borom mu tiit di lox ba jaasi ji wadd sallallahu alayhi wasallam daal di fab jaasi ji ne ko ana kan moo mën a dox sama diggante yow te mu ne ko kenn lu dul nga sarax ma ngir yàlla yonent bi ne ko jéggal naa la mu daal di tuub ne ko yow yonent nga waaw moom de am na ñu nekk ci gannaawam noonu de li ñu may laaj xaw na ma tis mooy mbirum maam Cheikh waxoon naa leen ne mbirum maam Cheikh daal neexul waxtaane ci mbooloo waaye daal ñu ngi may bëgg a rey mbirum maam Cheikh daal man maa ngi defoon ne rek yaakaar naa ne kon daal lan bu ci de benn laaj la kon ñu àggal boobu sa dem ci bokk mooy kooka demal ci bi nga nekk maam Cheikh waaw lu ngeen laaj ci maam Cheikh ngeen wax leen ko ci maam Cheikh maam Cheikh Ahmadul Muxtaar la tuddoon rek Babacar Mbaye baayam maam Soxna Touré yaayam loolu ngeen bëgg la lan maam Cheikh de biñ ko laajee ne ko waaw ndax wàllu yu moom bu dee xale bu tuuti ndax dana xam ne wàllu yu la mu ne waaw boo jubee mbooloo nga dégg malaayka yi naan jóg leen xajal wàllu yàlla wooy agsi nga agsi rek ñëpp jóg te duñ ko sañ a bañ da nga xam ne yow wàllu nga loolu lañ am ni ñu ko déggul dañu ne yoo xam ne bëgguma ko wax de yéen a ngi may forcé de dañu ne dama yàlla baal bu mu nekkee xale bu tuuti xamul dara buñ ko masaan génne ci biti dañ koy muur ndax bu masaan téen rek day seen arraché kursi ak li ci kaw lépp te du xam lu mu doon muy jooy ba buñ koy génne dañ koy muur doy na bokk na waay waay sarax leen ma ngir yàlla ma ne sigimiñ julli woo léegi julli yéexe ko bu fekkee ne amuloo ngànt bàkkaar bu màgg la rawatina takkusaan ba yéexe takkusaan ba jant soo limaale nañ ko ci yi waral mujj gu ñaaw la qadarallah wala sama waaye ci kaw ñàkk ngànt nag yan lañu sariya di nangu ci ngànt ak lu sariya nanguwul ci ngànt waxoon nañu ñàkk pàkk mooy béréb boo mën a jullee amuloo ko
bërëb boo wóolug laabam nga tuddee ko sa doom bu ëllëgee doo ko gisati nit ñi lu ñu dégg ci rajo wala télévision muy wax ju xaw a saf xorom boo jaaree ci mbedd mi moom rek ngay dégg ñu di ko wax nit ki wala surtout jigéen ñi ngeen baal ma jigéen ñooy fekk ñu ne dara tiisu sàngam xew na nga lépp wala nga dagale li nga amoon lépp fii boo xam ne mètre bi lay jaar nangami junni nga dind ko sol ko ñaari yoon ñu ne xew yi ne dootoo ko ñemee sol yu bari yoo xam ne was bopp laa ko mën a tuddee man ndax ñu intelligent wala ñu intelligent lañu trop waaye dañoo mën a roy dañoo mën a topp li seen li ñu moom wala li bees def leen ko gënal fuuf adduna nag foofu dem ci adduna la xew fii daanaka léegi ci jamono bi bépp moo fa xew waaye responsabilité bi jiitu mooy parents yi ndax orientation lu am solo la ci télévision bi mën nga cee gis loo mën a lépp lañ leen di roy ba seen lépp xamuñ ñoom lu baax ak lu baaxul ngeen baal ñu dama ne toujours nag wolof ñoo gën a woyof bopp ci luy nit ku ñuul ndax wolof yi buñ seetee suñu bopp man wolof laa kenn jiituma ci waaye woyof bopp gi metti na naqari na trop wolof du seet ku muy tudde doomam wolof du seet ku muy xaritool wolof du seet ku muy àndal da nga xam nit ñaari fan nga am lu la neex ci moom nga am doom tudde ko ëllëg ngeen xuloo dootoo ko bëgg a gis dootoo dem ci moom dootoo dem ci moom tur wa des fa nit ki ñëw am maanaa am lu mu mën nga tuddee ko sa doom bu ëllëgee doo ko gisati nit ñi lu ñu dégg ci rajo wala télévision muy wax ju xaw a saf xorom boo jaaree ci mbedd mi moom rek ngay dégg ñu di ko wax nit ki wala surtout jigéen ñi ngeen baal ma jigéen ñooy fekk ñu ne dara tiisu sàngam xew na nga lépp wala nga dagale li nga amoon lépp fii boo xam ne mètre bi mar di ràgg di tilim xol bu tilimee dañ ko war fóot bu tawatee dañ ko war faj bu nelawee dañ ko war yee nan nga koy defee lu baax bu ca xeeb lenn foo dégg ñu ne daañu fa waxtaane lu baax nga déglu ko te jéem ko jàpp foo fekk lu baax nga dugg ci foo fekk lu bon nga daw li la lislaam digal lépp nga di ci def li nga mën lépp ñàkk boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ak musiba moomu ak tartar yooyu da ngay dem ba mu neex ci yow da ngay dem ba mu neex ci yow ndax bu la dalee da ngay dal di ab diir bu tuuti rek nga dal di jànnoog li mu lay indil nga gis ko jahran li nga daan gis ci sa xol da ngay dem ba di ko gis ci sa bët nga xam ne bu adduna bépp daje woon ne la li ngay def jëriñul dara du jëriñ dara da nga leen di ree rek waaye du tax nga am benn tomb sikki sàkka ci yow li nga xam ndax daf lay wër ne yow gis nga te ñoom gisuñu ki gisul la muy wax ki gis du ko war a faale waaw kon gannaaw jamono bi dafa gàtt te laaj yi defe naa xaw na bari ci mbirum tur yàlla loolu lañ ci doon wax am na al isnul am ak al isnul xaas al isnul xaas nitu yàlla ki moo la koy jox wax la ñaata nga koy def kañ nga koy def lu tiis la nag diggante bi loolu da nga ko fi gis fu ne da nga fa jaar lu doy waar la waaye nag ki joxe tur yàlla mu mel ne docteur bi rek ni ñu koy faral di misaale docteur bi xam na ban jàngoro la dal xam na li koy faj xam na waxtu yi muy yi mu lay metti ak waxtu yi nga xam ne da nga am jàmm ko defee it bu fekkente ne ku ñuy tarqiya la waxtu woo xam ne gis nga lu mu xamul day dem ci aarif bi ko joxoon tur yàlla wi ko nangam ak nangam ak nangam lay yëpp mu ne ko doxal defal nangam defal nangam loola dal di dañ loolu moo tax cheikhu tarbiya ngir àgg ci yàlla mënu la ñàkk cheikhu tarqiya mënu la ñàkk ndax cheikhu tarbiya war naa xam jamono xam xeeti réew yi ak la fa nekk xam biddewi asamaan yi lu ñuy jeexital ci suuf ak lu ñuy jeexital ci nit ñi lu ñuy jeexital ci gàncax gi xam yàqu-yàqu yi forme yi muy dikkee ak fa muy jógee ak na muy dikkee ak la koy fekk ak la koy dindi cheikhu tarbiya dafay war a xam nit ki nga xam ne bu àndoon ak fukki nit ñëw ni nga xam ne médecin bi bu leen passé visite kenn ku ci mu xam sa jàngoro xam ne bokkali wuñu cheikhu tarbiya bu la nee jàkk rek war a xam luy sa jàngoro bu dee bëgg àdduna bu dee rëy bu dee tayeel bu dee bëgg lekk bu dee bëgg nelaw ak bu dee bëgg daraja bu dee bari ak bañee di bañ nit ñi ci lu tuuti yépp mu xam ko xam la koy dindi kooku bokk na ci charte cheikhu tarbiya cheikhu tarqiya nag moo féete kaw loolu waaye ci tur yàlla bi rek lañ doon wax ki lay tarqiya mu fokk li ci gën a bari dana benn mu jox la tur yàlla wala mu liggéey loola loolu lépp nag dafay waxtaan yu xóot yoo xam ne jamono bi du nu may nu àgg ca kon laaj bi ci topp bii moom nee na ndax sëriñ am na ndax nit moom mënal na moroomam dara def saalihan min zakarin aw unsaa wa huwa mu'minun la wax ku jëf-jëf ju baax rek ngay góor ngay jigéen
fala nuhyiyannahu hayatan tayyibatan daanu ko dundal dund bu neex alaxira te daanu ko fay la gën a rafet ci lam jëfoon fay ga gën a rafet lan la nan dellu ci xaqi wajur lu diis la xaqi jëkkër noonu la demee sallallahu alayhi wa sallam nee na góor gi bu amoon ay góom ba yaramam daj soxnaam si ñëw di ko mar ba mu set sax du tax mu jot xaqam boo gisee ca ba jaam di am ñu naan jaam bu liberté lu mu jaamu yàlla day dem laaraaf waaye du dem àjjana li ko waraloon moo di ji am boo xam ne fas dawalul jàpp ko du ku ñu ëpp doole wala ku ñu sàcc loolu ba jihaar di am ñu jàpp leen ci xare la ndax ñoom ñoo attaqué jullit ñi faat ci ñoom ay bakkan yóbbu seen jamono seen temps bu bari yàqal leen lu bari yàq seen mbay yàq seen commerce rey ci ñoom ay bakkan ñu gañe leen ñu war a def lu ñuy wax rançon de guerre indemnité de guerre ñu war koo def ñu jàpp leen yóbbu ngir seen avantage ndax bu ñu jaxasoo l'islam tuub muy seen njariñ te suñu borom sant ñi am jaam yi ñu def leen ne seen bopp bañ leen a teg lu leen attanul bañ leen a rëy rëylu ci seen kaw ñu ne nag xaq jooju nga xam ne ki ko jàpp ca xare ba moom wala mu jaay ñaqam ba ak bakkaram ba jàpp ko wala mu jënde ko alalam mu dal di féeteerlu lu mu ko sant mu lànk wala mu dem yoonam xaq jooju te fayu ko ba mu daataan dem wala mu waxaaleeg moom ba la nga xam ne ci lañ jiboo pour mu jox ko mën a libre defu ko xaq jooju mooy xaq ji nga xam ne moom la doom ji amel waajur wi mooy xaq ji nga xam ne moom la jabar ji amel jëkkër ji jabar ji nag am na avantage boo xam ne jëkkër ji amu ko kon jigéen am na avantage bu góor amul góor dana naafila ba bëgg a dee xamul yàlla nangu na ko xamul nangu ko dana def ay farataam muy julli muy koor muy lu mu doon xamul yàlla nangu na ko xamul nangu ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci hadis ne ida sallat al mar'atu xamsaha wa saanat shahraha wa hafizat nafsaha wa ataat zawjaha futihat laha abwabul jannati yawm al qiyamati tadkhulu min ayyiha sha'at jigéen bu jullee julli juróomam woor weeru kooram wattu boppam xam ngeen lim ci jublu topp jëkkëram bu yomal xiyaamee ba tartar yi metti taxawaayu jaam ñi yàgg njàq rek tiis jànkonteeg nit ñi ñu ubbil ko bunti àjjana mu tabbi bu ko ca soob kooku góor amu ko jigéen rek a ko am waaye foo fekk avantage inconvénient ngi jàkkaarloo maanaam foo fekk nit koo xam ne am na ngëneel am na lu ko tiis ci bopp bi moo di sa moroom doomu aadama nga topp ndigalam loolu ci bu fekkee ne dañoo topp mbiru liberté ak égalité ak yooyu dootuñu ko mën a dégg waaye nag wax yàlla moom moo primé lépp moom jaam ñi te moo wàcc alquran kon li mu wax faaw nu jàpp ko jigéen ji du jaam ni góor gi amee xaq moom it la amee xaq boo seetee sax ne ay xaqam moo gën a jafe xaqi góor gi ndax góor gi moom la yoon teg lépp lu muy dundee lu jigéen ji dundee lépp lu muy woddoo soxla yi mu am moo ko war a faj ba ci sax bu amee jaam moo ko war a yónnee jaam bi mu duggal ko marché wala xaleel wala mbindaan mu koy fay mu war ko fay mu di ko duggalee marché moo ko war a garanti itam ci danger bu mu mën a doon bu koy gete gannaaw loolu itam war na koo wormaal ay waajuram ba ci sharia sa jabar boo ko saagaa ndey wala baay yoon tas na sëy bi bu demee ca xaadi ñu tas ko waxtu feebaree yaa ko war a faj waxtu amee soxlaam sa soxlaa nga jàppe ko ni nga jàppe sa bopp wala nga jàppe ko nu ëpp ni nga jàppe sa bopp ni nga ko war a terale war koo terale ay waajuram moom itam mu war laa fonk war laa teral war a terale sa ay waajur loolu mooy tax dund gi neex boo gisee l'islam toléré li ñuy wax polygamie l'islam deful lu dul toléré mais santaanewul du obligation néewul na nit ñi weesu ñaari jabar wala ñett wala benn wala nangam déedéet dafa toléré rek ngir loolu te mu ko seetee itam divorcé bari trop ngir yu mel noonu suñ ko seetee liberté yi bari trop l'islam nag dafa def nit ki bu tolloo ci diggante bu xam ne ay circonstances day am bu amee ba nga xam ne lii mun loo koo ñàkk di teg na ci ay charte na fekk nga mën ko te doo lor ki fi nekk na fekk muy loo xam ne dafa war ci yow na fekk it muy loo bëgg fekk itam muy loo xam ne lii kat yow am na xarab maanaam but bu tax nga def ko charte yooyu yëpp na mat nga def ko te bu fekkee ne nga tëlee ko boo ko defee ci lu xaram nga nekk boo mënee itam ñaar mu am lu ko waral ba nga def ñaar nga wees ko dem ci ñett ngir topp sa bànneex bopp it da nga ci am bàkkaar ba muy àgg kon l'islam dafa prévoir li ci doon ni ma waxoon sànq ni bato bi prévoir nañ lépp lu ci am yàlla mi xam jaam ñi xam seen biir ak seen bitti xam yàqu-yàqu yi ak la koy saafara moo def
tubaab yi xam nañu li ñuy tuddee incompatibilité de l'humeur incompatibilité d'humeur dafay am ci ñaar ñoo xam ne yàlla def na mënuñoo juboo seeni tempérament maanaam seeni jikko mënu la ànd loolu l'islam prévoir na ko buy yàgg prévoir na itam jigéen ji am tolluwaay yoo xam ne tële lay doon am tolluwaay yoo xam ne jikkoom moo koy giir góor gi itam am melo woo xam ne dana naqare supporter tout le temps wala mu am liggéey yoo xam ne dana soxla ñu koy jàppale yooyu yëpp lu ci nekk dana war xam nga bu ñu seetee ne bu ñu demee ci kaw gi ci jamono yu passé nga xam ne machine yu bari yi ñuy liggéey ak yi ñuy bayee ak kii amul woon mën nañ ne polygamie am na raison d'être même bu fekkee ne dañoo dem it ci teeru gi am na loo xam ne polygamie day nekk un bienfait social nu dem ba jamono dana am ci jamono ci yenn ci réew jigéen ñi bari jigéen ñi néew jigéen ñi bari góor ñi néew nga gis koo xam ne dana toog ba màggat mel na mu war a mel du am kenn koo takk ndax góor gu nekk am na soxna te sañuloo ko ñaareel kon polygamie un bienfait social lay doon bu am solo foofu rawatina bu fekkente nag góor ñi ci réew moomu dañuy takki ay soxna ci yeneen réew ay naar wala ay tubaab wala ay xaasoonte gi saraxuleeki yooyu jigéen ñi bari fi ñoom ñëppay taxawaalu mu jur musiba l'islam daal buñ ko étudier ba étudier ko bépp xalaat bu doomu aadama xam ba ne daf koy imposer ngir njariñ wala ngir benn avantage wala ngir résoudre benn problème l'islam ko ci jiir dañ koo jàngul nag xamuñu ko jéemuñu ko seet loolu rek a ci nekk li nga xam ne mooy mettil sukuraat ñii nodd nga bañ a déglu ñii jàng alxuraan nga bañ a déglu bokk na ci yi mettil sukuraat jëw bu bari ak wax ci nit loo xam ne liy wóoru la wala bu la wóoree bëggul ku ko wax nga di ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi li nga xam ne nag mooy doomu aadama ji dem wuti soxnaam indi ko ci kër gi yaayam nekk ci yaayam jubóowul ak soxna si devoiram bi njëkk mooy mu gëstu ndax ñàkk jubóo gi ci kum bàyyi ko na dindi nag moom sentiment yi boppam maanaam bëggaay bi mu bëgg kooku na ko teg nii ndax bu ko dindiwul kat du gis dëgg gi bu fekkee ne dindi na loolu mu seet jëfiinu jabar ji ak jëfiinu yaay ji ñu leen te juboo ñaar bu ñu jubóowul dëgg la li ñuy wax maanaam incompatibilité d'humeur dana am ci diggante ñaari way dencante dana amit ci ñaari nit waaye li ñuy wax malentendu dana di am malentendu dañ koy gëstu ba xam na mu demee ki nga xam ne ci moom la bàyyi ko ñu xamal ko dëgg gi teg ko ci yoon foofu itam am na ay détails yoo xam ne mën naa mu dugg ci fekkente ne gëstu la gëstu bi du ko gaawantoo waaye day ànd ak xelam ni ma waxoon itam ne day dindi passion bi teg fële dindi intérêt teg fee tegal taxawal yàlla ci kanam bu demee ba xam ne ndaw see dëgg bu ko mënula bàyyi te mën koo wutal feneen wutal ko fekkee ne dooleem àggu ci mën ko wutal feneen yoon may na ko mu yar ko ndax fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila mooy li alquran wax fekkee ne seet na ba nga xam ne yaay ji moo amul dëng mbir mi nekk foofu moom suñu borom nattu na waa ji nattu na soxna si nattu lu ca war muñ ta xam ne dana jeex na muy def ak yaay ji waxtaan toujours di ko bëpp na muy def ak ndaw si waxtaan toujours di ko bëpp mën na am yaay ji moo màggat ba li arab di wax xarafu maanaam naag wala ku mag day naqari deret ku mag soob day naqari deret waaye yooyu yëpp bu dee lu mel noonu nekk ci moom dañ ko war a muñal ndax sa yaay muñal na la lu ëpp loolu ba tàyyi muñal na la lu ëpp loolu ba tàyyi su fekkee nag xale su jigéen si moo dëng moom dañ ko war a yar alquran santaane na ko yar nag par ay étapes lay doon fa'izuhunna moo jiitu na nga ko waar xamal ko ne ko adduna kat boo ci nekkee da ngay muñ ndax adduna neexul du sa kër yaay du sa kër baay du sa kër jëkkër du sa kër mag fu neex foo dem li wala fi naan foo dem nangam taanu lée nga fa
astaghfirullah al-azim nit day muñ rek mën a dëkk nit ñi bu ko muñul bu ko deful du mën a dëkk ak kenn yow sa bopp yow ku góor ki am nga war dawaan maanaam waru garu yar ko bu fekkee ne moom moo dëng xëbal ko itam kii kat sama yaay da nga koy war maal wala nga génn kër gi mais yëpp nag da ngay làmbala boo joo xam ne détails yi ci nekk bari na waaye yaay jiital sa xel da ngay njëkk a seet maanaam cause bi di ko waral sa yaay dafa naqari def parce que mag la wala dafa amul lu ko neex ci yow nga indi ku ko naqari ki ko naqari lu tax mu naqari ko kii itam lu tax mu naqari kii lu mu mel dafa laaj daal ay gëstu ak seet képp ku la ne da ngay daal di def nii rek te xamul na mu demee bàyyiwul xel ci détails yi njuumte lay doon njuumte lay da nga dégg rajo bi nit koo xam ne dafay werante kenn wala mu xula kenn wala mu jaamaarloo kenn di poser laajam laaj bi mu ngi mel ne kuy layoo sa bopp rek ngay défendre bu ko defee kooku daal ne ko kon de kooku néewul ci dëgg na am déet dafa am lu ñu war a seet na mu demee ak la ko waral boo gisee xaadi yi ñu naan xaadi yi buy àtte sax daganul mu àtte ca la mu xam romb nga kii di dóor kii nga daal di àtte dóor wi dañu laa sant ne la na am ay seede na nga réfléchir boo meree bul àtte boo yàkkamtee bul àtte bu la soxla yi wëree bul àtte sa noon bul àtte sa xarit lu ngay ko ragal yàlla lool ñu ne xaadi yi ñaar la ñett la ñaar ñi safara lañ jëm kenn ki mooy jëm àjjana loolu lépp moo di doomu aadama dafa complexe dafa bari ay dugg-dugg ak i xew-xew ak i jëfin yoo xam ne yi neexu la làqar ci boo dëkkul ak moom te boo dëkkee ak moom it boo amee fenn koo féeteel doo gis la kee di def moo tax lu mat a seetlu lu mat a seetanti la waaye nag waa ji bu gëmee yàlla am xel dana résoudre problème wala mu dem problème ba mu seet wala mu dem ba xam ne nag xëy na lu ñuy wax incompatibilité d'humeur ñii dañoo opposé seeni jikko kii dafa jëm waalo kii jëm Saalum dara mënu leen a jubale boobaa nag mu jël responsabilité am waaye yaay moom kenn du ko fàdd ko ngir jabar de yaay moom amel nga ko xàq yoo xam ne mënuloo ko fay sa jabar nag mën nga koo bégal ci geneen wet mën nga dugg bu ñu dee wax ak njàmbaar ci béréb bi ñu toll ci bis bii suma xel dana dem ci borom bis bi mu di Cheikh Abdoulaye Mbacké muy jëmm yoo xam ne képp kum dajeel da nga topp ci moom boo na meeg dëpp mu di nit koo xam ne ni nga xam ne noonu la ko shaayir bu waxee rek wa kun rajulan in ataw ba'dahu yaquluuna marra wa hada tafak ki ci ëpp fulla ki ci ëpp fayda ki ci gën a dogu ki ci gën a mat ay jikko ki ci gën a bëgg lu baax Cheikh Abdoulaye Mbacké dafa defoon boppam murit boo xam ne dafa mel na yeneen murit yi jaay njureel bi ko si Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu jur mel ne keneen a ko jur fonk ko nag fonk boo xam ne dara mënu koo weesu def ko tool boo xam ne daf cee dang di bay ku ko jege mu soññ la dan in ataw ba'dahu yaquluuna marra wa hada tafak nit koo xam ne bu fi jógee ku ñëw gannaawam rek te amul seet da nga ne ah waa jële fii la jaaroon lii mooy jeexitam ba léegi waxtu woo duggee Tuubaa rek foo geesu da nga gis jeexitam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayrukum fi jaahiliyati xayrukum fi islaami ki gën ci yéen te ba ngeen tuubagul mooy gën ci yéen ci ba tey bu ngeen tuubee mooy ki ci man ki ci xamul ci lan lay mujj xamul ak mujjam nan lay demee kon bu nekkee ci àdduna sukuraat nekk ci kanamam te xamul ci nan lay deewe ci wan melo tëraayu bàmmeel nekk ci kanamam war naa delloo si xelam ci yu bari te dund ba noppi dund gi li ci ëpp di perte lu jaram mooyoon la yàlla na ko suñu borom fegal te nit àdduna ji li mu gàtt gàtt li soxla yi bari bari. li ma ko waxoon ca tàmbali ba rek képp koo xam ne kii mu ngi wax ak yow waxu la yàlla waxu la dëgg waxu la jëriñ ëllëg mi ngi lay lor te mi ngi lay wor wax ba wax jeex dëgg ca gën te dëgg ba dëgg jeex dëgg dañu wax ngir yàllaa ci gën. doon dëgg nit ku dëggu mooy doon ki nga xam ne mooy doon xaritu yàlla ndax loo mën a mel te dëgguwoo ak qualité yoo mën a am rek du am solo parce que buñ ko seetee ñàkk a dëggu gi daf ci dal di yàq lu bari nit ki itam
ku mën a jëriñ ci mbokkam na ko jëriñ ku ko tooñ bu ko mënee na la baal ndax baal lu am tuyaaba la boo mën la baal dañu ne bay fayu na nga yem ci lu toll na lam la tooñoon alquran daf ko wax wa in aqabtum fa aqimu bis bi te nit li gën a bon ci moom muy toppatoo ayib bi jàmbur wacc ay ayibam moom te ki ngay toppatoo ay ayibam mën naa am yaa ko gën a bari li foofu ay ayib moom mu téye ko xam ko ne pat yow nga xam ko di ko wax nga boole ñaari ayib boole sa ayib bopp ba noppi ak di lëñatu ayib bi keneen di ko wax ngir bëgg koo weer yooyu itam lu ñaaw la li nga xam ne itam mooy nga wax nit lu ko naqari wala nga def ko ci teewam nga xam ne mënuñu koo tuddee jëw waaye ak tooñ la benn da nga koo yab wala da nga koo bañ ba mënatu ko yooyu yëpp ba tey moom it ci xol bu ràpp la bokk ndax day sabab ak noone day sabab ak mbañeel te jullit ñi képp ku leen di féewale suñu borom dafa lay rëbb ki nga xam ne mooy dajale jullit ñi di digal kenn ku nekk lu baax ñu nekk benn kooku kuy jihaad la ko xam ne day dekki ànd ak yonent yi ak siddiqoon yi ak shuhadaa yi kon li nga xam ne moo gën a am solo rek mooy bu nu fab suñu adduna jiital ko topp ko rek lépp lu ñu koy yàqal nu bàyyi loola lu mu baax lépp lu ñu koy defaral nu def ko lu mu bon ñuy fàttali ko ne ëllëg danga ñëw fàttali ko ne dee ngi ci suñu kanam te kenn ku nekk da nga wéet da nga toll ci sukuraat da nga ca nekk ba jóge ca wéet ci sa bàmmeel te sa jëf rek la cay fekk boo si jógee ba dekki bu keroog yowmal xiyaamee bu ñu ëffee buftu fi ëf bu boobu doomu aadama yépp jóg toog ci seen kaw yi bàmmeel lëndëm goo xam ne kenn du gis dara junni at daañu ko fa toog soo ko jóg taxaw fëgg seen bopp jëm ca béréb ba kenn ku ci nekk booy dem sa jëf moo lay leeral loolu ñu ngay jaar da nga ñëw fàttali ko ne dee ngi ci suñu kanam te kenn ku nekk da nga wéet da nga toll ci sukuraat da nga ca nekk ba jóge ca wéet ci sa bàmmeel te sa jëf rek la cay fekk boo si jógee ba dekki bu keroog yowmal xiyaamee bu ñu ëffee buftu fi ëf bu boobu doomu aadama yépp jóg toog ci seen kaw yi bàmmeel lëndëm goo xam ne kenn du gis dara junni at daañu ko fa toog soo ko jóg taxaw fëgg seen bopp jëm ca béréb ba kenn ku ci nekk booy dem sa jëf moo lay leeral loolu ñu ngay jaar àpp la bokk ndax day sabab ak noone day sabab ak mbañeel te jullit ñi képp ku leen di féewale suñu borom dafa lay rëbb ki nga xam ne mooy dajale jullit ñi di digal kenn ku nekk lu baax ñu nekk benn kooku kuy jihaad la ko xam ne day dekki ànd ak yonent yi ak siddiqoon yi ak shuhadaa yi kon li nga xam ne moo gën a am solo rek mooy bu nu fab suñu adduna jiital ko topp ko rek lépp lu ñu koy yàqal nu bàyyi loola lu mu baax lépp lu ñu baal lu am tuyaaba la boo mën la baal dañu ne bay fayu na nga yem ci lu toll na lam la tooñoon alquran daf ko wax wa in aqabtum fa aqimu bis bi te nit li gën a bon ci moom muy toppatoo ayib bi jàmbur wacc ay ayibam moom te ki ngay toppatoo ay ayibam mën naa am yaa ko gën a bari li foofu ay ayib moom mu téye ko xam ko ne pat yow nga xam ko di ko wax nga boole ñaari ayib boole sa ayib bopp ba noppi ak di lëñatu ayib bi keneen di ko wax ngir bëgg koo weer yooyu itam lu ñaaw la doon dëgg nit ku dëggu mooy doon ki nga xam ne mooy doon xaritu yàlla ndax loo mën a mel te dëgguwoo ak qualité yoo mën a am rek du am solo parce que bu ñu ko seetee ñàkk a dëggu gi daf ci dal di yàq lu bari nit ki itam ku mën a jëriñ ci mbokkam na ko jëriñ ku ko tooñ bu ko mënee na la baal ndax baal lu am tuyaaba la boo mën la baal dañu ne bay fayu na nga yem ci lu toll na lam la tooñoon alquran daf ko wax wa in aqabtum fa aqimu bis bi te nit li gën a bon ci moom muy ñu bari seytaane lañ ci bu ma ne diw seytaane la waaye képp koo xam ne kii lu mat fukki nit topp na ci yow benn yàlla daf leen a xiir ci yow ñu bëgg la ba fu ñu la yëgalee ñu dem seetaani ko wala foo wootee ñu wuyu la wala foo dem ñu ngay joxañ naan ma nga ne te jëme woon nit ñi dara ci lu jëm ci yàlla wala lu jëm ci àllaaxira seytaane nga seytaane su ma ta muslu nga ko waxoon ca tàmbali ga rek kii jéem a gën mooy gën ba faw kii jéem a raw moroomam moo koy raw ba faw nit ki lépp lu mu am gannaaw yàlla moo ko jëfal boppam ci sawar ak jéem a xam li baax mu jaral ko dara mu jaral ko sonn ndax dañu ne nit ki boo bëggee xam fi ko yàlla toll na nga seet fa mu toll yàlla fa boo bëggee xam fu mu toll yàlla na nga seet fi ko yàlla toll fi ko yàlla jaral rek xam ne kon góorgóorlu moom boo ko defee lu mu tuut doo ko rëcc mukk faral na ñuy wax ne boo toogoon sax ba mu yàgg nga ne astaghfirullah alazim wala subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar wala nga ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallim yomb na waaye te buñ la ko fayee ëllëg doo ko xeeb te dundug nit li tax mu barkeel
mooy bañ a neenal jamono te it nga xam ne lépp loo am li koy maye mooy muñ coono muñ naqar wala muñ nooflaay am loo xam ne da nga koo sas sa bopp lu mu néew néew bis bu ne nga def ko dana raxas xol dana setal xol ni ko sëñ bi waxe ci Masaalikul Jinaan waaw daje yii ñuy daje waru la neen gi mooy nit ki lu bon rek am na lu mu fàttaliku wala lu mu jàpp bu ëllëgee mu jëriñ ko nin ko waxee rek lu baax yomb na da ngay doo tàmbalee ci teg sa bopp lu diis loo xam ne doo ko mën a wéyee ndax kon da ngay yokkat yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ad-diinu yusrun maa saarahu ahadun illa xalabahu aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam diine moog leneen lu mu mën a doon rek ndànk tuuti ngay def nga amuk way akuk takku di ko def da ngay gën di yokku di ko gën a yokk di ko gën a man di ko gën a xemmem ba nga xam ne daf lay neex koo xam ne ki tàmm damier wala bëloot wala mu tàmm cigarette wala mu tàmm seetaan lamb wala lu mu doon nam ko intéressé ni la diine ji intéressé koy gën a foor ba daf lay da ngay mujj mu moom la dootoo ko moom ba nga xam ne nekk di julli da ngay am bànneexub leeri julli am bànneexub jaamu yàlla am bànneexub ngëm sëñ saam fu ko soppul ba saa tax ba ko lay ram bàyyi samba yi ko bañ dur na aw loxo ci ëpp sëñ saam fu ko soppul ba saa tax ana ñu ko bëgg loxo ca kaw ana ñu ko bàyyi saam ana ñu ko bëgg bàyyi saam sa loxo ca kaw bàyyi saam fu ko soppul ba saa tax ba ko lay ram bàyyi samba yi ko dur na aw loxom ci ëpp Boubacar ñi ngi jëm ci kilifa goo xam ni àddina amel na ko njukkal l'islam amel na ko njukkal Sénégal gi nga xam ne fi la bokk amel nañ ko njukkal ndax bu ñu nee Serigne Sam yëkkati nañu xam-xam yëkkati nañu doylu yëkkati nañu baax koo xam ni képp ku ko tudd tey xalaat xam-xam xalaat diine xalaat l'islam kooku Boubacar yaakaar naa ni amatul kenn koo xam ni umpale nga Serigne Sam Mbaye Boubacar recherche yi ñu def nag joxe nañ àq émission bi ab sëtam Racine Thiam moom la ñu jëkk a jot moom mu boole ñoog soxna Fatou Camara Thiam ca Ndar lépp lu ñu am ci Serigne Sam ñu jox ñu ko waaye nag Boubacar ab taawam maam Cheikh Mbaye di ab taawam ca Louga nga xam ni rakkam ji nga xam ni moo topp ci moom di Cheikh Ibrahima Mbaye Serigne Ibrahima nga xam ni c'est un universitaire complet xam lu bari ci baayam def ci ay recherche yu bari moom itam jàppale ñu ci lool Boubacar ndeysaan Boubacar Serigne Sam gis nañu 16000 vidéos disponibles sur YouTube 16000 vidéos de Serigne Sam disponibles sur YouTube. Sur YouTube, Boubacar. Plus de 250 000 vues. Am na ñuy dem nañ ba ay millions. 842 audio conférence audio yi. 842 audio. 842 conférence audio. am na ci yoo xam ni Boubacar dafa réer. am na ci yoo xam ni mi ngi ko def ci dëkk yoo xam ne amul courant. am na ci yoo xam ne jamono yi moo ñot fon la dafa band yi dafa yàqu. kooku Boubacar moom la ñuy waxtaane tey. mi ngi gane àddina 1922. ñu tudde ko Magi Mag. xam nga luy Magi Mag. déedéet. Maam Mor Jaara mi bokk ak Xaadimal Moustapha ndey ak baay. borom Saam. looloo tax ñuy wax Serigne Sam. maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye. nekkoon ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. ñu bari dañoo fekk sëriñ bi mais moom sëriñ bi moo ñëw ci moom fekk way juróom génn àddina mu nekk ak magam ju góor foofee la ko sëriñ ba jëlee ni ko dama bëgg ànd ak yow bëgg nga seede ma yow mal xiyaam ñu àndoon di liggéey kooku mooy way juru sëriñ Sam mooy way juru alaaji Jiili mooy way juru sëriñ Abdou Salaam ak ñi nga xam ne ñëpp ñoom lañ bokkal Cheikh Amadou Kabir kooku Boubacar
nekk koo xam ne moom itam ci tund njàmbur dafay référence fondamentale ci yoonu tasawuf ak yoonu lépp. ci taarix rek am na ku ñuy wax Serigne Mbaye Touré. Serigne Mbaye Touré ñëw na ci Cheikh Ahmadou Bamba ni ko damay jébbalu mu ne ko foo bàyyi ko mu ne ko njàmbur mu ne ko ca nga romb Cheikh Mbaye. mu ne tekk di ko déglu maam Cheikh fekk ko fa ni ko yow doo alali sëñ Bamba sama alal nga. Serigne Touba ni ko àndal ak moom nit lu muy wut ci mbokkam la gën a gaawee. kooku Boubacar mooy wajuru Serigne Sam. ndeysaan. Serigne Sam nag bàyyam gis na bis ñu ne gone la. mu gone la waaye fóore la. dañu ko fàgguloon ku sonnoon ci xam-xam la. wajuram di soxna Fatou Thiam di jigéen ju baax jigéen joo xam ne ci tund njàmbur moom itam dafa judd ci askan wu mag. askan wu yàgg a taxaw Sénégal kooku yaakaar naa ni Boubacar fàggul nañ ko loo xam ni mooy lii tey jii ñu di ko tudd. muy koo xam ni moom itam ni ma ko waxee sànq rek wàllu xam-xam def cee sonn trop. ndeysaan ndeysaan. Serigne Mbaye Touré moom moo ko jëkk a dalal alxuraan. bi mu ko dalal alxuraan mu jàng fa. am na ñu wax ni sax mokkaloon na alxuraan avant muy dem kokki. ndeysaan waaye kokki la ñuy wax ni fa la moo jëkk a wàcc ci alxuraan ci daara ja. ndeysaan. loolu yaakaar naa ni Boubacar lu am solo la. am na solo. foofu nag moom fa pare la dem Ndar xam nga Ndar dafa nekkoon au lieu de savoir ni ma koy waxee toujours. Ndar Boubacar day dëkku xam-xam. day dëkk bu sell. day dëkk boo xam ni képp koo xam ni kilifa la tey ji rek Boubacar jaar na Ndar. ndeysaan. loolu moo tax ñu bari fa la ñu mottalee seen xam-xam ñu bari fa lañ kat. Ndar kooku nag fa la dem jàng na ci ku ñu wax Alaaji Tidiane Ñang. ca Ndar jàng na ci ku ñu waaw ca Ndar. jàng na ci ku ñu wax Alaaji Tidiane Daat. jàng na ci ku ñu wax góor gi Fall Khalil. Boubacar foofu def na fa lu ñuy wax les humanités. mais professeur. waaw jàng alxuraan pour man dama def ne woon da ngay ñëw fenn rek jàng fa mokkal wàcc waaye da ngay génn da ngay ci expérience damay gis ñu ne jàngee na fii jàngee na kokki génne kokki jàngee fële génne kokki jàngee fële comme ni ngay jàngee ay IAM génn dem ISM génn dem université bu France génn dem université bu États-Unis noonu la. parce que Boubacar dafa am ay niveau. xam nga jàng alxuraan ba wàcc tari nga ko. waaye nag xam-xam bi. am na ñoo xam dañuy jàngi grammaire. am na ñoo xam dañuy jàngi jurisprudence. am na ñoo xam ni dañuy jàngi leneen donc dafa bari ay pàcc xam-xam kii ñu mujj a tudd góor gi Fall Khalil. Khalil téere la boo xam ni bu raar la boo xam ni dañ ko daan wër. Khalil bu ñu dem bañ dàkkantal la ko ça veut dire que comprendre nga ko mënan nga ko. ndeysaan. am na ñu bari ñoo xam ne dañ ko daan jàng di ko wër. loolu yaakaar naa ni Boubacar lu rëy la. foofu ba mu fa génnee nag. université Saint-Louis googu la dalee école primaire. waaye ñàngu école primaire am Boubacar dafa doy waar lool ndax daanaka dégg ko ñetti at. déedéet kay. dañ ko doon tëbal classe yi ndax xam-xam. ñi nga xam ne ñoom la dëkkaloon. ca langue arabe bi xawoon na yàq làmminam tuuti daan nañ ko reetaan sax buy jàng. waaye bi ñu dawalee tuuti Boubacar moo leen doon jàngal les techniques de la dissertation française. ci la amee brevet. en première partie Boubacar première partie moo amoon. waaw. bac dafa amoon ñaar. dafa amoon première partie ak deuxième partie. gis nga Boubacar première partie boo ko mos a jàll. doo mas a def baccalauréat. boo jàllul première partie doo def baccalauréat. doo def bac moo tax segg la woon bu méttee métti ñi may déglu am na ñu ko ci xam. étape la woon bu méttee métti boo xam ni yaakaar naa ni ñu bëri seen jàng fa lañ ko arrêté. est-ce que. moom nag Boubacar muy koo xam ni jaar na ci fànn boobu. bi nga xamee ne nag def na diplôme boobu. def brevet. daal di am première partie baccalauréat. ci la defee nag deuxième partie ci lycée Faidherbe. nekk auditeur libre. ndeysaan auditeur libre la nekk. ba am fa bac. ndeysaan ci la ñëwee nag université Cheikh Anta Diop Boubacar inscrire en lettres modernes. def licence bi mu génnee la jàngale lycée Blaise Diagne. mais man ma defe ne woon nitu diine la. Boubacar sëñ Sam dafa jàng Boubacar dafa jàng tuba am na licence. Boubacar en lettres modernes. Boubacar Serigne Sam am na licence en anglais. Boubacar Serigne Sam def na licence en grammaire. Boubacar Serigne Sam def na linguistique générale.
est-ce que Boubacar Serigne Sam def na doctorat 3e cycle ba doo ko def doctorat d'état ci Masalikul Jinaan. est-ce que un intellectuel Boubacar. kooku Boubacar ku doy waar la. ci la nommé nañ ko 1982 ba 83 proviseur du lycée Malick Sall de Louga. booba Baye Djili moo defar lycée ba waaye arabe moo taxoon mu tax ko jóg. waaye bi ñu xamee ne Louga amul lycée ci lañ ko defee lycée d'enseignement secondaire général. Baye Djili tabax lycée ba. moo ko tabax. Baye Djili moom lu ñu romb xanaa Baye Djili ko tabax. ah bu Sénégal doon bâtiment bari na ci brique de. wala noonu la defee lycée Mame Cheikh Mbaye bu Tamba. en plus. waaw. Boubacar Masalikul Jinaan boobu. moom la ñuy wax les itinéraires du paradis. maanaam Sëñ Bamba moo ko bind waaye Serigne Sam moo ko traduire en français. traduction boobu sax Boubacar lu doy waar da cee am. ndax dañuy gaaw rek ndax émission bi xam nga ni bariwul. waaw waaye Cheikh Abdoul Ahad Mbacké xalif général des Mourides. moo woo benn comité. wax leen ni leen dafa am ay téere yoo xam ne dafa bëgg ñu sotti ko ñu toxal ko. mu jóge arabe dem français ndax loolu sax xerum Sëñ Sam moo ko waxoon. mu ne ko na nga ma déglu ba ñu toogee ba ci yàgg mu woo ko ni ko dama bëgg nga defal ma ko. mu ne ko moo ne waxoon naa la ko mu ne ko danga maa war na yey. waaye toll na foo xam ne tey jii téere yi fokk mu génn ñu traduire ko mu nekk universel àddina di ko jàng. est-ce que. Boubacar ci la Sëñ Abdou Lahad defee déclaration bu mag. ni fii ak juróom-benni weer. bu kenn soxla Serigne Sam ndax dafa am lu muy liggéeyal Serigne Touba. ñaar fukki xasayit la ko jox Boubacar. mën nañ cee tànn Masalikul Jinaan. mën nañ cee tànn uqal bu xaw. mën nañ cee tànn tasawudu shihaar. tasawudu subaan. mën nañ cee tànn nahju. mën nañ cee tànn jazbul xuloo. kon yooyu yëpp loolu yëpp sëñ bi bind def nañ ko en français. ëpp na ko. fu ko nit mën a amee fu ko auditeur bu ko bëgg mën a amee loolu. foo taxaw tey Boubacar fii à Dakar wala centre Thierry yi wala nga dem Touba wala fu mu mën di doon tey boo demee en Italie am nañu traduire en italien. boo demee kër Serigne Touba yi langue bu ci nekk traduire nañ ko. bu français bi fii mën nañ koo am ci réew mi. bu lu baree bari foofu dem fii mën nañ ko am. loolu yaakaar naa ni Boubacar dafa am solo trop. mu ne bu kenn fekk juróom-benn weer bu kenn soxla Serigne Sam ndax dafa am lu muy liggéeyal. dafa am lu muy liggéeyal Serigne Touba. lu muy liggéeyal Serigne Touba. loolu Boubacar dafa doon étape boo xam ni étape bu doy waar la. waaye nag xam nga ni maam Cheikh Amadou Kabir ak Serigne Touba nag dañoo bokk lu baree bari. ñoo bokk maam Diayle Dia. ñoo bokk maam Khourédia Dia. ñoo bokk maam Awa Diké Camara ak maam Bale Camara. looloo tax Boubacar muy koo xam ni loolu mu doon defal tamit maamam la ko defal. Serigne Sam nag Boubacar ci bi mu jógee ci loolu nag la dem nag nekk Louga. waaye xam nga ni mook Serigne Mourtala aussi tournée bu sëñ Mourtala di def. def la ànd ak Serigne Sam. am na bis boo xam ne ci jamono yi président Abdou Diouf. conférence internationale ak tournée yi sëñ Mourtala def mu Cheikh Ahmadou Bamba. à travers la diaspora. am na bis passeport am daf ko fàtte Louga ñu seet ko bu gisuñu ko. mais dañoo retardé voyage bi defar passeport bi mu doog a ànd ak sëñ Mourtala kooku am na fu ñu ko tegoon. ndeysaan. tey Boubacar am na 19 groupes WhatsApp. 19 groupes WhatsApp yëpp ci Serigne Sam lañ ko ubbi. boo demee tey y a des conférences yoo xam ne Kër Massar lañ ko def barki dem sëñ Ibrahima Mbaye ñëw na ci. am na yoo xam ne Ourossogui lañ ko war a def. am na yoo xam ne Touba lañ ko war a def. kii fi nekk xalif général des Mourides di Cheikh Mountakha Mbacké ibnu Serigne Bassirou ibnu Khadim Rassoul. daf doon wëllëreem di xaritam. def na benn conférence à Diourbel Serigne Sam animé ko en 1992. muy Serigne Touba ak Alxuraan. Serigne Touba ak Alxuraan. moom maanaam sëñ Mountakha dafa waxoon ni Serigne Sam mi